بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين نيغي ييكتي سونو كادو سي نديغلول سيرين بي شيخ محمد منتخا ميغا خامني تاي مو في سيرين توبا دي نيان مو ياغ في لول تا اندك وير ba nal li nga xamne amna ko ci l'islam am ko ci liggey serigne touba suñu borom may ko katte nak wër ba lepp motuliko mu kawé jortam ñuy déllu ci fi di yëkëti kaddu ci ndigalam jëm ko ci mbolam bokku julli ne ci sénégal yépp ak bokki réew mi nga xamne ñom la xéxal réew mi ak mbolam bokku talibé mouride yi nga xamne ñoytu ñom la sëñ digal sëñ léna téré waxtaan nak kaddu yu gatt lay doon moy fatali rek ak labiré sérigne bi nak ni nga xamné né la ko ñepp xamé nek bi fi nekk sérigne touba fagul képp ko fi nekkal ma diko sëkk waxtu né mu diko woné ci taxawayam fu aduna tollu lam ci wara def ak lam ci wara jëf xamnako dana ko def kon ku am kilifa gumé nonu waxtu né war nga koy ñaanal bu baax baax di fatali ñepp ñu xam ni ñu wara and ak mom ndax ku nekk ak sa kilifa war nga xam bu baax cër bu am nga diko ko dello ndax bu ngeen déggé suñu borom ci wax di wax ci alcorane dem ba doon jajji ñi dekkoon ak rasulullah sallallahu alayhi wasallam len wax la tarfa'u ashwatukum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون ان الذين يخدون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يخلون ان الذين ينادونك من وراء الحجرات يوجنك دائما في ادنى طول موي لي في جامانه طول kon suñ digge ak suñ kilifa nañ koy jitu ndax mom mi kete lolou da wax ñi fi nekk Serigne Touba ñepp da wax ne sama kilifa dama koy baye sama bop baye ko bopam lolou na kon kene mën ta ag fam agoon waye ñepp war nañ koy jang diko diglu bañ koy jitu ngir xamne mom waxtu ne itam ñepp nim ko waxale rek liñu fi indi moy deudu aduna ak deugmal suñu borom liguer Serigne Touba li ci lepp lu ci topat rek la waye lool moy wërté fi té lool xam nako moy jëm jo xamné itam nak sa su xeyé luy défar moko fi indi yoon wi nak dafa am nu mu baxo moy lo xamné lu mu fi fekk na té non itam non la fassiyé diko doxé moy kilifa yi fa jëkkon lepp lo xane waron nañ ko def muy masoulé buñu wara jël luñ ci aggaré xam nañ fañ ko wara jël ak nañ ko wara défé yoonu mo nek baxawut liñu def ñu diko wax ci radio wala ñu dikay séwé ñepp diko dégg ndax ñom liñu def dañ koy séral yalla ak Serigne Touba mi leen fi tek waye Serigne bi ci la dëkk té képp ku nekk mo wala nga xam ko man nga ci séré kon yi xew yépp lu nit ñi yegg ak luñu yegut lu ci ne fuñ ci ag ndax mom lepp dana aksi ci mom lepp itam yalla def na da ko aksi dana lay diglu xam lum ci wara jeli dana ko def amna ci lo xamne nak bu waxto joté bu de lu wara leral dana aksi ci nit ñi amna ci xam nit ñi duñ ko mëna xam waye nañ xamne mom yitem jëp yesu jamm ya liggé Serigne Touba ñim xeqal aduna itam loolu la nekké ñom ndax man mi dama na ci séré ndax waxtu nek mudima yoni ci ay yité talibé ak yéké yité bokk yi ay yité mbolam julit yi nga xamné ñom la xéx réew mi way yité bopam ak soxlas bopam ak lu jëm ci njabotam kenn musuko déggé kon mom fam nek fa la nek lam wara def mo ngi koy def lepp lo xamné jëf ak sina ci itam dana ci jëf jëf ju mat joxna aduna sip xamné ko kon lolou lay fatali ba ci wessu yep
yo xamne munisu ko tuddu lo xamne lu ci ne lam ci wara def bu re lo xamne ku ne ci fitna la wala ku ne ci khat khat wala njaqare mu war la tag rek mom du ja xaar ken lum ci yeg dana ko def lim ci lijeenti tam buñ togon fi diko lim ken mën ta xam lu tollu kon lolu moy li andi wat li bi nga xamé ni itam yalla def na jamono ji yengu li nga xamné xew na ci rew mi lolu dogal suñu borom la bi mu amé itam lata kenn di fi ñew fekk na mu tambuli ci def lim ci wara def joko ci yit ak ki nga xamné mo la ci wara jokkal muy ki jéti rew mi di président Macky Sall lam ci wara waxante mom waxna ci ak mom kon lolé tam jërto lér sax wayé lér gi dé bax ñi nit ñi xamné xaru kenn ci masoulé bi mu wara def momé tam lam ko ci waxon def nako nang ko ko waxé won bi nga xamé na lolu jall na itam ya xéwaat tam yépp ñëpp dégg nañ ko bi mu amé itam ci la tan njabotu bofam ci njital muy délégation bo xamné koku dégg xamné man na représenter sëriñ bi man na représenter yoon wi ka ci jitu di Cheikh Mahamadou Bachir ibn Sëriñ Moustapha Bachir mi nga xamné kaddu yëm fa yëkëté aduna sépp ma sa jërëfëlu ko ndax koku dégg xamné waxna ngir ci ko yoni seddu ci dara lumay yalla ak sedd ci Serigne Touba mi nga xamne motax ñu yoni ko fa muy kaddu yo xamne itam matal na sekk ndax ñepp ko rafetlo kon mom Serigne bi ngi koy sante ci li nga xamne sentu wonako ci mom ba jital ko ci kanam ngeen and ko mom doxi li nga xamne don na len ko doxlo ba yaali def ci lim ci def yeen ñim ko sekkalo itam tamule ko ci Serigne Bachirou Bakay mi nga xamne doomi soona khadim Serigne Bachirou la ak bokki tale bi nga xamne yene sekk ligue bi tambule ko ci Mamadou Diop de Croix mi nga xamne maam Cheikh Yaba ñepp xam nañ lim doono ci yoonu mourid ca guerre ba ñepp xam nañ ko kon bu ko Serigne bi dugalaté ci biir delo ci wat loolu la maître Madi Kenyang de ngeen liko Serigne bi séral doon aduna sepp degg nañ ko magum talibé ci yefi ci ligue bi Makhtar Sourang maam Masourang ñepp xam nañ lim da ci ligue djuma ji andon ko Cheikh Mahamadou Moustapha kon ñu xamne délégation bi Serigne bi yone tan nako xolako kon Cheikh Mahamadou Bachir Serigne bi mi ngi lay yobentu wat sante ak ngeerum yow mi nga xamne ya jité won délégation bi yone won di re yobentu wat ci bimu lay yone ci ñom ndax bi nga delu sé ba léral ko ba nga aggé jot leen kaddu yi Serigne bi wax leen ko ñu nongul lako nongul gu gaaw go xamne teguñ ci lu yagg da nga wax ak Daniel ñu nongul lako waxal ko seen bop ne bayina li ñappam Serigne bi nak neena lolu xamna ni jammi rew mi tax ta motax mu do len ko ñaan kon nak cyant rek mo ci war ak ngeerum ngeen xamne itam lolu ngeen ko defal bayiko ngir jëmam itam xam ndako kon mi ngi yubantu ak cyant ci ñepp nak bayu kenn ndax xamna ne mbolo lañ waye mboro mepp cyant gi kenn ku ci ne ag ni ci yow ginaaw lolou itam Serigne bi ngir xamne al fidnatu na'imatun la'ana Allahu man ayqasa fidna yalla reub na ko ye kon nak lepp luy wara andi jam wax na mom lolou worte fa ndax mom luy dug defar moy li nga xamne war nako kon in urid illa al islah mastata'tu li jëm ci walu doxalenu politique nak lool mom du ciirem labir la ci def ndax talibé Serigne Touba la seen digal ñim sekk rew mi tam mu seen leena labiré kon nak bi nga xamé né yeen ñew ngeen wax ko kaddu yi nga xamné bayiko na ci ñoño la ci wurté fami def nako moy jokko na ci ki nga xamné mo jitt rew mi léral ko loolu yeegal ko ñaan ko ci lam ko ci wara ñaan ba momitam deg nako te inshallah ne ko ko serigne bi ñaané yet gem nañ non la koy nongulé kon lolé tam nako aduna sepp xam xayna nim démé tax di suko léral waye lolou serigne bi ci la dëkk waye nako waxtu démé na ni baax na yet
aduna sepp massé ci xam yéfi nim jaara ba doxé ba aksi fi kon nak sëriñ bi moom tam mi ngi koy sant ci ciir bo nga xamne jox na ko ci bopam ndax lél lég ñuy déggé sëriñ bi diko sant té nit ñi duñ xam nu démé loolu lu melni lek mo koy waral talibé bu jaax la ñew ci sëriñ bi ndax sëriñ bi ni mako wax amu yité bopam musuko wax soxla yité talibé lam ak yité julit yi lum ko ci wax na bu ci taxawé lam ci war def kon cyant ga koy war lool rek moy li nga xamne moy liko ni kon sëriñ bi néna mi ngi sant nak kilifa diiné yi nga xamne ñoo la wara jittal ndax bi nga xamé né li amna itam kilifa diiné yépp nak bayiwul kenn xamna bu ma ci tuddé sëriñ Babacar Simon Sour mu mëna yobale kilifa diiné ci dess yépp wayé ñu xamné ñoom itam andal na ñoom liggéey bi ndax suñ borom dafa wax ci alquran istajibu lillahi wa lirrasul iza da'akum lima yuhyikum motax itam serigne ahmadou badayou mu cheikh mamadou fadil mom la fu yonen mu and ak ñom liggey ba lepp ci rafetal ba yalla def ci lam ci wara def kon nak ci jeexal rek moy serigne bi neena mi ngi sante julit yep di sante bokk reew mepp di sante bokk talib yep rawati na ñi dekk touba ndax ñom nañ xamne tawfiixi dekk ak serigne touba la ñam motax ar len ak samu len da ko war ñu xamne serigne touba mi ndeukel nam ko fatali won ci waxtaan bu jekki rek touba deukle bo xamne serigne touba dafa waxane bima koy sanc ya rakata mu sanc ko moy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi kon nit ñepp massé ci xamne dekk bi dekk daara la kon lepp lo xamne nitang koy def jëf waxone na nga tewlu serigne touba rek bo tewlu serigne touba rek da nga xam ba xam loolu war nga ko def ndet motax lim fi wara diglé mi ngi koy diglé mi ngi leen di sant nak di leen gëreem ngir xamne ne talibé Seydou Touba yi ndégé den rek lañu dilu lepp luñu défé dak ndigal ak bëgg ma tax ñu ko def ndax fuñu déggé kaddum rek lañ ci war def dañ ko ci def ngir xamna ne wamahu salabul ikhtiyari li husni dhannihi bila inkari lepp luñu leen digël xamna ne loolu moy li gën ci ñoom kon sëriñ bi ne mi ngi leen sant den gëreem di ñaan jamm ci réew mi yalla mi nga xamne moy borom jamm ni ngi ko ñaané won yalla soti jamm ci biir réew mi newon ay rew mi na senum xel dal waxtu ne lolu da wax ndax bañ amé Seydou Touba lañ am jamm kon nak lepp luy nuru fitna bu deugmalé yit le cheikh abdou ahmed bakay waxon rek nañ xam lé ay wodu yesu ñoko yëkëti ndax neen lolu ma leer la ci am Seydou Touba fagnu ko dem jëk tay ngir fatali ci biir waxtani rek fi xew xew yu tollu sëriñ bi xam ngeen né nit ñi sentu ñu ci mom lolu ndax ñepp wori jël di fi andi waye mom japp na lu bax mo ci wori jitu ñep motax lepp lu xew rek dana ci feñal yene ngir soñu ci aduna sepp kenn ku ci ne xamne sawarte fa motax li fi xewone tam ba am ci ñu ci ñak seen bakkan ta xamna ne bakkan bu faatu nim disse amna ci ñu xone amna ci gañu gañu motax ci biir lolu itam mu yeketti wat juroom fukk million ngir jappale ko ñooñu nga xamne lor nañ ci ngir duggal ko ci biir liggéey bi jappalé ko réew mi jappalé ko ñoo nga xamné seen bakkan wañu ko reji di ñaan itam ñepp roy ko ci ngir xamné loolu moy liggéey ci Sénégal té moy jamm réew mi assalamu alaykum wa rahmatullah.